ulama yi ci seenu laabiir ñu tegtal nit ñi ba xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku xamal leen li baax laabiir leen ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seenu dund barkeel ba duñu rëy ci seenu dund bu ëllëgee mu ni من وإن قرأت وقت الصبح بسملة 10 وصلتها بلفظ حوقلة خرجت من كل ذنوب يا فتى كيوم مولدك فيما ثبت وقت وحبنا جولي nga suba ba noppi ngay wax bismillahir rahmanir rahim fukki yoon fekk la hawla wala quwwata illa billahi al azim da nga génn ci sa bakkar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la say juré ni nga ñàkkee woon bakkar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfa'u idan rabbul ala isni ma safina babad min bala sun borom dana la fermel juróom ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizamun ulama wa barsun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana bu ba dëgga di ko yuwakkilul malik min xiinama asbaxta ma kulli malak yastaxfiruna laka li lilika la xaddis wa xeyrul wara wa xisa yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillah rahmaan rahim teg ci yooyu teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al azim suñ borom dana la boolee juróom ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi sopp noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñ diggante jinne yi kiiraay lu ñuy yiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mu ci ayu malaayika yooyu waaye si maa yu bismilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa raakibu daabati ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga bay jéggi ba ngay àgg daañu la ci bindal jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyaam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet delloo sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ko ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba bépp xardal fekk bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ne ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ngam àgg ñetti yoon baaqiyaatu saayaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badi sam ba mu yeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu lew la guddi gooy nelaw nga def ko xam ngeen yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu que enregistré ngeen ko fexee am band yi di ko déglu dana am njëriñ dina leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu wu gontee noonu wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw sas moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la ak lu mën a toll nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xett li nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lap ci adduna ndax adduna kat géej lañ ci ñu bari lap nañ ci te duñu am ku leen toqali mu ne sarax lu am doole la bu ñu nee sarax bari na yu taxaw taxawaayu sarax waxtu woo saraxee da nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit ki nga xam ne li sarax di jëriñ rek ko tax a saraxe mooy yow mii kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér
tax la sarxe suñu borom mën na wéral jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon sellaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay examen bëgg a at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jëw ngay sàkk sarax loolaa la tax a sarxe yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne lii moo la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul waaye nag bu fekkee ne da ngaa sarxe yëkkati ngir ci sa alal ju la lew ngir yàlla suñu borom dana la waxtu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki yoon te kii sarxekat bu yemal xiyaamee ni ñu ko faral di waxe ñetti ker doo nga am bu ñu xamee xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi ñetti ker rek a am liwaa alhamdi ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent bi saaba yee ca seelu kerug aras malaayika yee ca nekk doomu aadama bu nekk sa kerug sarax li nga sarxe rek ca keram ngay seelu keroogee bala ñu àtte bindeef yi ca ker googa ngay seelu kon sarax mat nay bari dana laabal sa alal ji nga am dana yaatal sa wërsëg te dana ci def barke te dana wayafal sa xisaab bu yemal xiyaamee yowmal kër bi dana la diisal itam sa balance yi ñuy peesee si jëf-jëf te booy jéggi saar itam dana ko woyafal gaawal la dana yëkkati sa daraja te dana la jox ngërëmal yàlla te dana jàqal iblis te dana yokk jëf yi nga jëfoon itam dana ko ful kon am na solo ñaari rakka yooyu julli ci waxtu yoor dana taxaw taxawaayu sarax lépp lu sarax di jëriñ kon dana ko jëriñ naka noonu maanu diggante ñaari nit ñëw àtte wu ci yow nga àtte dëgg wala nga ñëw ci tooñ nga wax ko ni mu demee wala ñaar ñii nga yemale leen ci li nga xam ne ñoo ci yem xàq nga yemale ko loolu it taxawaayu sarax lay taxaw naka noonu digle lu baax ak tere lu bon taxawaayu sarax lay tax lépp loo xam ne itam jël nga ko ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der moo xam kii bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax ulama yi wax nañ ko naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi moo xam dégg buy jame la wala doj ni fakk la wala lu mu doon nga dindi ko taxawaayu sarax la naka noonu gumba goo xam ne da nga koo teg ci yoon wala nga jàpp ci yetam wammat ko taxawaayu sarax la naka noonu képp koo xam ne ci jullit la wala ku gëm la nga xamal ko lu baax nuwel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko mu bét loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw ak nuyoo moom waxtaan ak moom tuuti bañ a nuyoo rek dal di dem nangam mu ne nangam nga dem naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga muuñ lu am tiyaabara neenu waxtu ñaari jullit saa fonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ci gën a rafetal kanamam ci gën a ree gën a neex deret moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca des ka ca des fukkee ca des ci njëkke nuyoo bi ñu jox ko kon nga nuyu sa mbokk julit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax naka noonu mu am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal ko nga dem defal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggalul ko jiw nga fàttali ko yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma nga tàmbalee ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbalee ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe tàmbalee ci sa bopp sa njaboot soog a def sa xarit jàmbur yi